94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà xam naa ne nag gaa yaa ngi naan voilà di ma woo rek voilà di ma envoyé ay vidéo di ma envoyé ay audio naan ma foo ne ana vidéo yi duggagul ci site bi ñu ngi lay xaar voilà xam nga àdduna rek ni mu baaxawoo tey àdduna yeeg ya ci ajoog yooyu noonu kërti yeeg yooyu loolu rek moo tax boobu ba léegi gisu leen vidéo yi maa ngi door a xam ne nag kan site bi ndekete am na ñoo xam ne daal wax dëgg yàlla dañuy topp saa su nekk di xaar di déglu voilà ndax am na lu ñu leen di dolli ci Sénégal ni muy doxee ci sunu analyse yi ñuy def mu nekkul am solo kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax voilà nekkoon ci tey jamono ji ñu ngi nuyu nag sëñ Abdou Hakim Gadiaga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko joxaat wàccuwaayam di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax ca kaw ca kanam rek gars yi dinañ la xam ne da ngay na bët waaye gars yi dinañ la xam voilà Jéggi Diop nag xam naa ne moom vraiment APR la bokkoon fan yi moo génnoon def live di def vidéo di wax ne maanaam moom dawul demul fenn Jéggi Diop moom 30 millions yi nga xam ne ni moom lañ koy toppee voilà léegi moom 30 millions lay ko toppee mu mën a génne 28 millions kan ayo ana 2 millions yi voilà te Jéggi Diop moom sàccul voilà ku sàccul nan ngay fayee daal xam nga yow sàccoo nga wax léegi yow sàccoo ba pare voilà lan moo tax ngay fay xam nga yéen lii Ousmane Sonko ba muy sànni message yi pour yéen la woon xamoon ngeen ni maanaam yéen ñii moom buñ fi toogee yéen a gën a xam ne da ngeen goxiwaat xam nga 28 millions moom foo ko mën a génnee mën nga faa génn 30 millions voilà parce que seen xaalis yi ngeen dajale moom la ñu war a fay ñi nga xam dañuy faj ci hôpital yi voilà ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu maanaam dafa nekk xaalis boo xam ne nii dañ koo jël aakimoo ko te moomu leen ko dafa am ci barab yu mu war a dem bu ko defee mu duggaat ci askan bi mën cee gis seen bopp mais li ngeen jël xaalis bi dajale xoolal 30 millions nga jël ko aywa tey nga dem ba mën a ba jàpp ne maanaam yow kaso nga jëm voilà nga ragal kaso ñi ma woo kaso nga naan mën naa leen jox 28 millions yeeg voilà pour ma am sama liberté voilà ba nga xamee lii voilà 30 millions yi pour nga génne ko teg ko ci taabal aywa jàmm na ñooy looy génne 28 millions en tout cas daal lu mën a am mooy bu fekkee joxe nga 28 millions deseel nga ne sunu 2 millions loolu moom na leer nekk leen ci njub xam nga lii dara jaru ko voilà yéen a taxaw fii ne faa nga dang mel ni voilà di wax di yëkkati kii du Jéggi Diop ma xamoon Jéggi Diop ma daan nekk ci télé ci plateau yi voilà di yuuxu nit ñi di voilà non xam nga yàlla nguur suñ borom rek moo dul jeex fii ku fi nekk di tëb di dar rek da nga xam dañ laa jox pouvoir waaye buñ jëlaatee pouvoir bi ci yow dootoo doon dara looloo leen dal 28 millions yi nag sénégalais yi nee nan 2 millions yi des ba lu ñu la ko